dal leen ak jàmm ñu xëy taxañ yéenekaay xëyandoo tàmbali ko source a yéenekaay bi ne dikkaat na ci jafe-jafe Barça wala Barsax yéenekaay bi ne naka sénégalais ñoom ñëpp naka ñoo ngay mabbu utali Espagne ndax yéenekaay bi xëy na duñu limal nee na 90% maanaam téeméer boo jël ci 27000 migrants yi nga xamante ni si dugg nañ foofee ca Espagne ci janvier ba léegi ñoom ñëpp naka bañ leen càmbare ay nationalité sénégalaise la ñu yor maanaam sénégalais yi ñoom ñëpp naka buubu nañu dem ca Espagne ci boobee jamono yéenekaay bi duñu nettali nee naka depuis janvier loolee yëpp nag jot naa dugg foofee ca Espagne booy xool kaay bi ne ba gën caatut naka ci week-end bi ñu dal dee génn tolloo ko 1500 ci ay migrants africains nag yegg nañ foofee ca côte des îles Canaries yéeni kaay mi ne profil ya bokk na ci mën na nekk naka xale bu tuuti bi nga xamante ni si dafay taxawalu ci mbedd mi ba ci ingénieur en informatique yéeni kaay bi ne infirmière yi waxi noppi jaarale ko naka ci jeune étudiante ba ti mère yaay ak doom yi nga xamante ni si dañuy daw mutilation génitale nag avec sa fille maanaam nag ñooñu ñu jongal jigéen ñi ñooñu ñëpp nag yéeni kaay bi xëy nañoo limal ne ñoom ñëpp dal dañoo dem foofee ca Espagne ngir uuti naka Barça wala Barsax yéeni kaay bi ne gone yi moom toogatuñu ñoo ngay dem naka ak doole yéeni kaay bi ne sax mu ngi ñuy yeggee ñaata la migrants yu di dal dee déposé boo toll na ci 3000 jàpp 4000 euros yoo xamante ni si moom la ñuy joxe laataa ñuy dugg si gaal yooyu ngir dem ca Espagne libération yéeni kaay ci la xëy desandi nag ak gaal boobu nga xamante ni si dafa réeroon boobu ak léegi def na fukki fan ak juróom-ñaar ab gaal boo xamante ni si mu nga jógeen foofu ca Kayar bil yéeni kaay bi ca Daxla ca Maroc naka foofee lañ ko mujjee secourir nag foofu la dal dee teeri ndax moom ca gaal googu amoon na lum tuuti nag 128 personnes maanaam téeméer ak ñaar fukk ak juróom-ñetti nit ñoo xamante ni si bokkoon nañ ci gaal yi waaye nag yéeni kaay bi ne la ca ëpp nag ci gaal googu ay mineur lañu ay xale lañu ak jigéen maanaam ñaar fukk ak benn jigéen yoo xamante ni si bokk na ci ñaari bébé ñoom ñëpp nag ñu ngoon ca passage ba waaye nag amul kenn koo xamante ni am na si gaañu-gaañu amul kenn koo xamante ni ñàkk na si bakkanam ñoom ñëpp nag muccal nañ leen ab beneenu gaal boo xamante ni si jógewoon na ca Kaffrine defoon naka 61 passagers yoo xamante ni si ñu ngi leen secourir si même jour nag ak 4 membres de l'équipage yoo xamante ni si ci jamono ji ñoo ngi ca hôpital ñuy saytu ndax dañoo amee jàngarom baabu seen consul bu général naka bu Sénégal foofee ca Daxla nee naka jigéen ñi ak xale yi fi ñu toll yi nag ñoo gën a bëri ci pirogue yi maanaam gaal yi nga xamante ni si ñooy jógee ci réew mi dem foofee ca Espagne ay waay lii lan la ñu jógee Espagne dellu ci Ndakaaru naka dal ci l'observateur yéenekaay xëy na naka fësal nataal Ousmane Sonko mu ne ñaret nag ak sous-vêtement am nag yéenekaay bi ne état de santé boobu mu ngi gën di yàqu moom leaderu ex-Pastef boobee Sonko nag dans un coma inquiétant ci jamono ji nag Sonko mu ngi ci coma alerte bi nag ay avocat am ñoo ko dal dee joxe waaye yéenekaay bi moo ngi xëy fësal ay stratégie de communication catastrophiste yoo xamante ni si jot nañ koo fësal ak pression sur l'état maanaam yéenekaay bi ne fi ñu toll jàpp na nag stratégie ay pexe yoo xamante ni si ay gaayam dañ koo teg ngir fexe ba Ousmane Sonko moomee ñu mën koo génnee ci kaso gi bés bi le jour nag mel ni ku koy kiyaat nag nekk nag ça recommence Ousmane Sonko ca coma boobee nag ak état de santé fi ñu toll nii gaay nag ñoo ngay artu maître Ciré Clédor Ly ne nag Ousmane Sonko fi ñu toll nekk na ci coma bu xóot a xóot boo xamante ni ëlëm na leen avocat yi nag ñoo ngi lancé nag ab pression boo xamante ni si jëmale ko si président Macky Sall ci këru diine ak communauté internationale fi ñu toll nag lu dal Ousmane Sonko gaa ñi xam ko ndax fi ñu toll nag moo ngi ci état boo xamante ni si doy na waar lii doy waar kay mooy objet Senghor yi nga xamante ni si sauvé nañ ko des enchères dañ ko bëgg a jaay foofee ca France waaye yéeni kaay bi ne nag médaille d'honneur nag la ñu war a jox état bu Sénégal ndax fexe na ba sauvé nag objet yooyu maanaam jumtuwaayu Senghor yi bàyyi woon foofee ca France ñu bëggoon koo jaay yéeni kaay bi ne nag 41 objets yoo xamante ni jëndaat nañ ko bañ ko xaymaa def na 160 millions ci suñu koppar ñaari parti s'épargne nag jëm ci ab procès coûté boo xamante ni si dox na ca 24 heures na fi ñu toll nii Cusems s'engagé na ci ab combat boo xamante ni ci la mu ca bëgg rek moo di étudiant ak enseignant yi nga xamante ni tëj nañ leen téye leen si kaso gi ñu bàyyi leen ci ni mu gën a gaawee li gën a gaaw fi ñu toll nii Sud Quotidien dikkaat na ci récrimination jëm ci nag si Senelec ak hausse prix njëg courant gi Senelec nag moo ngay arrondir les angles waxtaan nag dox na ci diggante Pape Mademba Bitèye ak consommateurs yi fi ñu toll nag consommateurs yi bëgg nañ courant bi wàññeeku nu mu gën a gaawee moo tax nag teg nañu seenu sàkkuteef ci kanamu directeur général ndax la ñuy dund ci wàllum courant gi fi ñu toll nii la ñu wax nag munatuñu ko Le Soleil yéene kaay na fi ñu toll nag facilité élargie nag ak crédit 166 milliards yoo xamante ni si FMI maanaam Fonds monétaire international nag dugal na ko Sénégal yéene kaay bi di laas nee na nag FMI moom moo ngay délivrer ab bonne note bi Sénégal am na note bu baax nag ci wàllum koom ci wàllum croissance nag yéene kaay bi na fi ñu toll nii FMI moo ngay def ab bon qualificatif yoo xamante ni si gàcc na ko ci réewum Sénégal ci boobee jamono yéene kaay bi na gëm sa boobu alerte na opinion nationale malgré correction bi nag ak faa yi nga xamante ni si gis nañ ko ci direction générale des élections yéene kaay bi na am na si lu bëri loo xamante ni si daf day dal dee laajje ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg